Major. Assalamu alaikum Afrique, assalamu alaikum Europe. Bis bu reuy bu ngeen gisee nak lu yeungu amna lu ko yeungal li yeungu tay ba nu ñew fi ci keur Ibadiam ki nga xamni si di responsable politique je représenter pure fi ci ngaay di fi def jeuf ju bax ba waral bis bi nga xamni jug na tay di bis bi nga xamni si Ramadan fi ci ngaay le lendemain tabaski kan mo waral lolu lay production ñu and ak TV Diaspora TV 73 fi ci ngaay ñew fek ko fi ci kërëm ngir boole ko ci ñi nga xamni ñoñu la ñoo parrainé ci bis bi di ñew nak diko délo ñukkal su ngeen gisé li nak liko waral moy jëfëm ci ngaay jëfëm ci jeunesse bi jëfëm ci koñ bi mu dëkk ba lèr képp kuy ngaay lool mo waral ñu ñew pour boole ko ci ñi nga xamni mom lañ jagalé bis bobu nak Fallu Ndiaye ben samé kenn dootu ko laajté ñu muy andal Ramadan bu né Ramadan xel yi dem ci Mbay Si Ndiaye bu né Ramadan xel yi dem ci ki nga xamni moy Ndey Ndiaye Banaya aw Banaya ak li nga xamni si Ndiap Zo ak liko wër lepp Ramadan nak barki demb bi nga xamé ni mom lañ dem di signer du contrat bi ku ne xamna ni clash bu mak ma nga ca bo xamni mi ngi yëngal réew mi actuellement muy digënté Fallu Ndiaye Bensamé ak ki nga xamni moy Cheikh Anta Ndiaye ak Sam Ndox Mbaye muy clash bu nga xamni réew mi yépp ñing koy suivre mu yëngal jamono waye nenen clash bobu ngaay lañ koy tejé le lendemain tabaski ñu ñëw fi nak kër assalamu alaykum aussi billahi minash shaitani rajim wa di nuyu wa diaspora bi di nuyu wa Senegal di nuyu wa dekk bi ngaay meke li wor ngaay meke di and ak bis bi ñi xam ñoy diaspora TV 73 ñoo fi nga xam ni moy di ngaay jaan fekk fi ki nga xam ni tay ji moy Ibrahima Thiam ñu gën ko xam ci responsable pur représentant fi représente len fi ci ngaay mo taxa tay ji wa délégation bi nga xamné ñu wara indi Fallu Ndiaye Bezem ak wa Ramadan fi ci lendemain tabaski gi ñu gën ko xam ci tabaski ba sa suba ga mu wara démarrer 17h don ngonal di jeex minuit wa Ramadan gep di ñew di ci and ak Fallu Ndiaye bis bobu sonu xel demul ci kenn ci ñi nga xam tay ji ñoy nitu dekk bi di def ci dekk bi nek ñu baax sonu xel dem ci Ibrahima Thiam mi nit nak bu ne ndax baxna ne ndax ay mbokk mako wax waye ñun tambaramul kun dimb rek am grand ba ñu lay xiar baax te dulo sentu ci bis bobu nak bis bi bisub zenes la bisu wa ngay la ak li wor ngay gep jerejef grand ba alaykum assalam wa rahmatullah ma ngi len di delo nuyo lay ak équipe bi nga andal yépp di len dalal aussi ci sess bi ngeen ma sessi di len wax ni lu reey la ci man ngeen jéggi buntu kër yu bari ñew ba sama kër sessi ma safonté ak man yëgal ma seen bis bi aussi choisir ma parmi les parrains donc ma ngi len di wax ni lu reey la ci man luma am mbékté lool la di rafetlu initiative bi aussi parce que lepp lo xamni da fay tax ab deuk épanouiro kep ko ci juk di ca dox di ca wax donc amé nañ la ndukal té li ngeen ni def deful len ko pour sen bop mais da ngeen koy def pour toute la jeunesse mécoise pour toute la population mécoise mu nek journée bo xamni da fay dajalé ay nit ñuy fexal seen xol mais aussi mu nek une journée culturelle parce que wax Ramadan xamni c'est de la culture kon initiative bu mag bobu nonu ñu ngi leen ci delo ñukkal bu baaxa baaxa baax di leen wax ni choix bi ngeen porté ci suñu modeste portion ñu ngi leen di wax ñu ngi koy accepter avec cœur ouvert li tax ñu koy accepter nat ñaar rek la benn bi ñun dara ñuru ñu dul ngaay ku ñu xam xam ñu ba ñu nekké tu tank managuñu amaguñu lañ commencé won def suñu action ci ngaay ci nañu tollu ba fi ñu tollu mo suñu tek suñu tank kon lepp lo xamni initiative la bi dem ci sens bobu duñu def lu dul encourager ko mais duñu def lu dul japp ci pour mu nek lo xamni lu jaglé doon benen bi ni ma leen ko waxé sank ci coulisses rek xeyna deug la
mangi suivre la création ci réseaux sociaux ya mais ñi nga andal muy wa diaspora tv 113 xamna len bu baax min na len bu baax aussi ñime na len kon bo len andé ak ñom ñow ba sama kër gi dima jox une demande de parrain donc dama koy accepter di ñaan aussi bës bi yalla yobu ñu ci jamm di ci wo aussi wa nga yépp ñu xamni bës bi seen bës la doomu ngaay mo koy def pour doomu ngaay kon ku ko dégg message bi ku dégg publicité bi nga def sa yité ba lendemain tabaski lo japon à 17h ngeen fekk ñu ci camp sapeur ñu and ko ak groupe ramdan ak lay création ak collaborateur ak collaboratrice yi mu am yépp ñu fexé ba taral bis ba ñu def ay sañse yu bax surtout après tabaski mom waaw ñeppay xoti xoti bes ba defé ñu sol suñu xoti bes and ak suñu njabot ñeu feexal suñu xol donc ñoo ngi am mbecté bu baaxa baax nat encore une fois di rafetlu jotaay bi di len jox rendez-vous inshallah le lendemain de la tabaski au camp chapeur merci beaucoup rafet na lol ba tax na ñi ngi lay contané comme nak comme nonu nga xamni mom la ko ibrahima cham waxé rendez-vous bi nek kep kuy doom ngaay rek nga war ci baye xel ta xamni lendemain tabaski la ramdan lay création ngeen baye ji xel ci luy bax la de inshallah.